asalaamaaleykum sama gars yi di leen ziar ku si nekk ma doon jox sa wàccuwaay bon dañoo wax alhamdulilah rabil alamin waaw dañoo wax alhamdulilah rabil alamin parce que sorti si ak texte la benn la rek Diomaye mooy Ousmane Sonko gis nañ ne ñoom liiruñu droit bi waaye nag door nañ seen loxo si ëkk 20 candidats dégg na ma bon dañ recalé ki nga xamante ne mooy Karim Wade. loolu sax du taxul may wax waaw li ma wóor te wóor ma dugg ngeen ci loo xamante ne yéen ñi def décision bi baax na nag parce que Sonko a déjà tout préparé te bu soobee suñu boroom Sonko nekkoon candidat mooy gën a sedd si maanaam pourcentage que Diomaye parce que vote sanction lay nekk ñëppay votandoo ñii dañuy voté pour ñun tëj ci koso bi ñii dañuy voté ngir ñi dee ñii dañuy voté ngir bëgg Diomaye Faye ñii dañuy voté ngir li ñu boycotté Ousmane Sonko te ànduñu Ousmane Sonko nag ngir voté ngir li ñu ko boycotté ba pare nag ñii voté ngir ñi ànd ak Ousmane Sonko donc ngeen xamee que noonu dóor ngeen seen loxo si ëkk. te wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa dóor yi gën a métti dóor yi mooy gën a métti donc alhamdulilah rabbil alamin la ñuy wax benn la rek te bu soobee suñu borom dinañ am détermination bu am solo ci campagne yi te wallahi nguur gi dina fi jóge dina fi dugg de bu ngeen yaakaaree ne éliminer Ousmane Sonko tax na ngeen am li ngeen bëgg yéen a ngi nax seen bopp nii sax la ko yàlla bëggee waaw nii la ko suñu borom bëggee def ngeen li leen neex parce que dañ leen ko digal waaye nag décision finale bi nag ñëwagul le 25 février lay doon te bu soobee suñu borom Sénégal di ngeen gis résultat yaa xamante ne mosu leen kaa gis fenn wallahi azim résultat yoo xamante ne mosu leen kaa gis fenn incha allah dem leen jëli seen carte d'identité dem leen ngeen jëli seen carte d'identité instant bi on a plus de temps à perdre ñoom dèjà mënuñoo campagne mënuñoo dem fenn dem ñu yóbbu leen ñoom dèjà génne nañ si carte gi ak seen allié nag ñoo yem ñoom ak seeni allié yëpp ñoo yem waaw donc bakkan am dara laala tiit sax amu fi tey la gars yi gën a jàpp confiance waaye li ma leer ba leer moom le 25 février nguur gi dina daanu seen waa ji ngeen teg xawma bu bugguma sax tur bi du ngeen am dara te bu soobee yàlla Pastef triomphera incha allah